وشكري للذي قد كان لي بحبيبي المختار في الكونين كافأته سبحانه عند العداء. jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi ñuy wax xelcom-matin.com lii mooy siyaara bi nga xam ne nii turndooy sëriñ Saliou Mbacke amal nañ ko ci teewaayu sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou gannaaw bañ dajee ci kër gu mag gi nga xam ne nii mooy kër sëriñ Saliou gi nekk ci jumaa ju mag ji waaye nag fan lañ mujj amale siyaara bi fële ca Daara Khoudoss ci kër sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou mooy siyaara bu neex lool kon topp leen ñu incha allah rabbi ñëwal leen la xew ci siyaare bi. siyaare moom dafa nekk lu am solo loo xam ne nii ab taalibe bi dafa war di siyaare si réew moo tax itam soppi bi jàmm ñi def ab délégation bu am solo doon siyaare ci ki nga xam ne nii mooy sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou waaye itam image yi mu ci ay yoo xam ne nii Xelcom-Matin doon leen ko indi ngeen gis mbokk yi soxna yi ñoom itam. torondooy sëriñ Saliou Mbacke yi siyaare bi nga xam ne nii moom la ñu amal gannaaw bañ jógee ci kër Cheikh Saliou Mbacke jëm ci kër sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou mbooloo mu tekk lool war faa dem nag ngir gisee ku tedd nga Cheikh Saliou sëriñ Cheikh Mbacke gannaaw ba mbokk góor ñi jiitu itam mbokk soxna yi ñoo dégg noonu waaye itam leen na ci góor ñi ñu ngi noonu des gannaaw ñu ngi toll fi si jumaa ku tedd gi si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ki ngeen gis ni itam kenn ci soxla dong la waaye xale bi yor ni itam Cheikh Saliou Mbacke lañ ko tuddee waaye itam macha allah ku wax giiru góor itam saxel dem ci jigéen ndax arwaane ina muslimina wala muslimaat wal mu'minina wal mu'minaat wal xaanati wal xaanitaat ba mu jeex mbokk soxna itam ñoo nekk noonu ñoom itam yor seen wala balaa yoo xam ne macha allah war a dem teew ci li nga xam ne mooy ziyaare bi waaye itam tout tànk yi kenn demul ngeen res ndax ñoom itam bëgg nañu lu baax loolu nii di xaarante war a yem ci kër Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou waaye itam macha allah soppi yi am di jàmb yi turandoo yi ñoo nekk ni di waaja siyaare bi nga xam ne rek dañ ko war a def ci kanam jébbal Serigne Saliou Kébé mooy itam kàddu kër incha allah rabbi ci mbooloo mi nga xam ne nii ñoom ngeen gis ni ñoo war a amal ab siyaare bu am solo Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. ñu ngi lay siyaare bu baax si Ousmane. Serigne Saliou ñu bëggoon a xam mbooloo mi lan mooy seen jubluwaay ak lan mooy seen teewaay ci. mbooloo mi de maanaam mooy turandoo Serigne Saliou ak soppe bi. mboolem koo fi gis rek bu dee jigéen dañuy. dañoo yor ay tuut tànk yoo xam ne ay xale la ñu tuddee leen Serigne Saliou. ñu àndandoo nag mbooloo mi nag ñu ngi ko taxawaloon 2017 ba léegi. ci 2018 bi ci lañ dem ci Serigne bi yëgal ko mu jox ñu ci ndigal ñu wéyal ko. fas yéene àndandoo rek liggéeyal Serigne Saliou. bañ ko waxee Serigne bi dénk nañu ci ay kàddu. kàddu yi ñu dénk mooy Serigne bi ku koy liggéeyal. na nga ànd ak pas-pas. ànd ak yéene ju rafet. te sellal ko bañ cee dugal dara lu ci bokkul. loolu nag moom lañ fas yéenee doxe rek. ci yoon woowu rek lañ fas yéenee aw bañ koo tegg. waaw nga xam ne turandoo yi moom seenu liggéey mooy. Xelcom. bàjj ni tooli gerte yi. ñu ciy ànd ak dongee tërbiye yi. année bu jot ñu ñëw siyaare sëñ bi. liggéey bi nag yaatu na. am nañu yéene liggéey yeneen i liggéey waaye mbooloo muy doog a door doon rek day def temp rek. fas yéene si suñu jéego ndax suñu xam naa sax danañ fexe ba incha allah rabbi ba gis ak kenn ki nga xam ne nii fexe na ba bokk si ñi taxawal muy ñu koy wax Cheikh Touba mooy itam borom Xelcom groupe Xelcom communication di liggéey bu am solo ci toolu ku tedd gi xam naa incha allah rabbi dañuy doxantu ndànk fexe ba jege ko boo ko defee itam mën a ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne nii ànd na ko ak mbooloo mi mu mel ni sax Serigne Cheikh moom la ñuy seen ne xam naa incha allah rabbi jege ko bu ko defee comme ni la ko waxee mu am ay kàddu yoo xam ne dana ko jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak loolu mu mel ni leen ko waxee lenn si jëwriñ ñi ngi nii moo tam xam naa ngir bañ a gudd rek dañ jox Cheikh Touba mu présenté ba pare incha allah rabbi ñu tënkal ñu ay kàddu Serigne Saliou Kébé mooy itam mi ngi nii kenn ku ne xam ko ci groupe Xelcom communication waaye itam Baye Fall mi ngi nii macha allah Serigne Saliou Ndiaye mooy itam mu ngi noonu kon yi nga xam ne nii yéen daa ko dégg te gis leen ko moom itam mu ngi noonu kon Serigne Cheikh Touba gannaaw bañ leen nuyu di siyaare ñu bëgg a xam mbooloo mi lan mooy seen jubluwaay. jërëjëf sëñ Ousmane ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñaan a jàmm waaw jubluwaay bi de mooy mbooloo mi lëkkale turandoo Serigne Saliou ak soppee Serigne Saliou muy daayira Diwaanu Saliou at mu jot nag ñuy ziar suñu sëriñ bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bu defee daanaka am ànd ca turandoo yeeg soppeeku yëpp rek lépp ngir doole suñu jëf jëbal ko sëriñ bi jikkaat si nga la wax sëriñ bi naa ñu bañ ñëwee ba agsi nag ci kanam ku tedd kii nga xam ne di xaar na mu génn incha allah rabbi waaye itam mbooloo maa ngi toog bu ko defee rek ci kanam tuuti incha allah rabbi Serigne Cheikh Mbacke génn ñu ànd ak mbooloo mi ziar bi incha allah waaye ku ñu gën a ñu ci ginnaaw itam di jàng moom solo
gannaaw bañ siyaare ba noppi muy Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mbooloo mi génn lool waaye ànd ak mbégte ànd ak kontaante moo tax macha allah war a jëm ci geneen kër gu xam ne nii dañ fa war a dem ngir xaar xéwal yi nga xam ne nii moom la ñu Serigne Cheikh Mbacke jox nga ñu xéwloo ko kon mbokk yi daal mbégte ñaan yàlla rek fekk at yu bëri. yàlla nañu yàlla nangul suñu siyaara te denc ñu ko fa yàq yeggul jërë ngeen jëf.